tay ji di talata fukki fan ak juroom ñaar ci wérum août ki di sous-préfet bu mairie Ndakhar and ak responsable mec fadek kadior Babacar Mbaye dem nañ séti GIE bok doolé bu Makassar nam xinon na bay taw wante téwul ki di sous-préfet fekk na fa mbolo mu am solo tok di len xaar nga wax len expliquer li nga xam ci mom moy GIE bi ni muy doxé ak périmètre maraîcher bu 5 hectares jigéen ni Makassar ni ngi liggéey ci walum maraîchage difa bay lepp lo xamni nit ñi ñi ngi koy soxla ci seen walum togg bebet bi mbek fa dekk kadior am ci walum tabaxal len li di forage solaire dina indi yokute ak mbekté fi ci Makassar ak liko wër ay baba ka ñew ci tori tay dañu tok fere fe ñew ci tori ay way ñoo ñi me ciona ya ñoo ñi me ciona digeni Makassar xamanteni mok lañuy def ni deg Makassar vraiment ci ay yëngo ak seen taxaway mo taxone mu ni tay mom vraiment dina ñëw pour xol ci dëkk bi xol ci li nga xamanteni mom leen ñi def fi ci tol bi ak ci liggéey yi nga xamanteni ñokay def ci lool nak mo taxone ñu and ak mom mu ñëw pour xol li nga xamanteni mom lañuy def ak yeen mom lañuy def ci dëkk bi waxtaan ak yeen sanente ay kaddu dal lol dal chef de village mo nekkone yi lay liggey pour présenter préfet Makassar nak dafa nek dekk bo xamanteni dekk du nango liggey mën na ni ñun pratiquement ñi ngi liggey ci ñetti téméri dekk ak fanwer ak ñent nek ci presque arrondissement Medina Ndakhar yépp mais gis nañu arrondissement Medina Ndakhar dekk yi ci liggey yépp dekk yi ci gëna ragné nek na dekk Makassar dañu nek ci ben GIE bo xamanteni mom lañuy wax GIE bokk doole ñu bokk ko ak yeneeni dekk dem na fi ba may dem na ba de genn na sax arrondissement bi parce que dem na ba wa ba mbaro yaakaar ni wa mbaro ñu ngi fi sen président mu ngi fele dem na ba genn na aussi commune bi ndax genn commune Medina Ndakhar dem ci commune Fekkes dekk bi di Kopi yaakaar na wa Kopi aussi ñu ngi fi top mu nek lo xamanteni lo am solo la ci walu maraîchage bi gis nga ni fi ñu ngi nek ci périmètre bo xamanteni ñetti hectare la li ben nit wax barki dem bi ñuy wax rek mu ne manam dal jeun dal mo mëna gula genn ci tol mais lepp lo xamanteni day dugg ci cin amna ci biir tol mu nek nak lo xamanteni lu am solo la yaakaar na kérok bi ñëwé ci biro bo waxtaan nañ ci lool ak yow te bu nu xolé légui li nga xamanteni mo taxaw fi mom lañu tek ci pan yi ni lool chef de village mom nga xamanteni moy borom dekk bi mu dalal kilifa gi suko defé ñu jox cadeau président groupement bi mu présenter groupement bi jigéen ñi aussi képp ku ci am loy wax nga wax ko bu féké way sëriñ amna ay cadeau yu mu wara sanni momit mu sanni ko ko defé ñu jox préfet aussi cadeau gi mom mi nga xamanteni moy mujjeentel li nga xamanteni moy ndaje mi nga xamanteni def nañ ko ken ba ñax wa sala wax ci Makassar bi dekk bo xay liggey rek lañu xam daan seen doole samé seen ngor lool la té lool la ko ni l'islam bëgge as ngor mom buy nango liggey moy manam sam ngorom ngir ar lo xay jam du ko ci am moy as ngor du son lu mat fan wérata ngi ma jëk na leena jox fele ci sowu dekk bi du xawna deux ay ginaaw bi forage bo pan ñi dem ba am jafé ñu fogu jël tool bi andi ko
waye yoon yi yoon wu am solo la jigen ni ñu am jom lañu da nga ci na nga xam ñu mata dimbali ne mo xana ko fi kërëb ma ande ak mat nuj ak matiaram yi ñu dem fofu makassar jigen ñu am jom lañu nango liggey lañ koku nak buñ ko défé yi ñi nga xeyene fété ci walu ngor ñam faaw ñu denk leen ko ma ngeen japp ci ñom lepp lo xey arrangé ak doxal seen liggey di andi développement ci seen biir ngeen andi loolé na nit bu nango liggey dara jom waaw kon nak dox nga dox yoon wo xamni am nañ ci mbékté lool man nak may chef du village bi wax ci batu dekk bi wax ci batu jigen yi mag ñe goor ñi yépp ngir de la dalal ak am am mbékté ci yoon ñu ngi ni dal fam na ubbi lako lo man ci lu bax ci lo xam bi manal lo xey de ni indi développement ci doxé carton na leen ci doxé muy walu ndox da fi net kéra wax nañ ko fofé lo xam ni lu am solo moy table solaire digé nañ ko fi ñaar yoon maire bi ñëw na fi ni fas nako fi yene dem mu ndox mi nga xay table solaire mo koy gidal xam nga fi ne wéru na nga fay 800 000 ou 700 000 par mois dafa 10 wala buñu am ndox mo xamni nak buñu liggéeyé lolu ñu wara fay 800 000 ou 700 000 lolu la cey def wa danaka man ma tabali fi wala luma am mom amna ci jafé jafé facture yi ndox yi cher na wa facture yi ndox yi mom cher na li ci li xew na ci rew moy ndox mo xay ci yant bi lay way bobu mo moy table solaire yi mom buñ ko meena am dal de li xalas taw bobu jeul ñu Sénégal bari ñu ci way te moytu ndox mi rek lañ ko wé te ndox mi mom bitik la rek day jaay gas wa lay indi bu facture bi ñeñ seet lañ ci am seet la nga ci am koku nak bu ngeen leen mëna jappalé ci table solaire yi ñeen digël ci téni téli solaire yi ñeen fexé mu ñew ngeen japp ci ñu am ko loolu bu amé so ndox bi baxna ma sha Allah waye kon dina yok jëw kon nak loolu moy sama table saw choonay da xamne bi ngeen tay lol da ko wax deug yalla déplacement am wax deug yalla lu jafé la kon suñu ko amé rek contant ni bi ngeen di sante Babacar mi di sante chef de village ndax momit wax deug yalla ah li lepp moma ndax momu jëk dagal fe tool nukoy bay ay at ba yalla dogal ñu tambalé ci ba li yexi kon momit dinañ ko sante bu baax di sante Serigne Sar metam ndax wax deug yalla wala ñay neena bu lek lekke alam nako gëreme coy ndax wax deug du ni gudina du ni nañ mom fu ñu wo bu ñu fekkul mëna dem sax mom dina ñu demal bu dikke ni li la leen fa jëlé ni bu dé lu ñu yobbu dina ñu ko fa yobul kon momit sante nañ ko bu baax di sante suñu moromi jigen yi ñu andal ndax ñom ni ni ay gona yu ndaw lañ ak mak waye du ni gudina du ni nañ sante buñ leen né tay nañ dem tolé aw nañ yoonu tolé ta manon nañ leg leg ñu sisu ñu nekk ci ngaayo di xulo di ngaayo ba chef du village am ci yoon ba super fm ci yoon te wax deug yalla lool amagu fi kon no ngi leen ci sante bu baax ginaaw yalla nak ndox mi yalla def na no ngi ci am yaakar ah super fm no ngi lay ñaan directeur yi Macky Sall di joxe ñu japp leen ci ndax tool yi ay gaddu kay la ni yor ñun jigeen ni nokay wëlbeetil sun bop te juroomi tool yi fi ne ni wax deug yalla buñ amone ben directeur bo xamni buñ ci labourer liñ ci fay du bari sax mu bax directeur kon no ngi lay damaan lolo ci sunu bëgg bëgg la ndax mu gëna jappane ñu ndax jigeen mom xam ngay doleem bari wu te wax deug yalla bo leen fekkon seen gën ñi def fogué ni lañuy def soussé dañ koy wëlbeuté ak téel door di jëmbat kon no ngi lay diis lolo ci sunu yitté la no ngi sant wa mbaro sant wa ko ko wa bi super ese chef du village mang ko ni kenn ku nek mang lay jox sa wati way di dalal gan gi di ko wax bismillah ñoo ngi sant yalla bu baax tay kon dañu wara sant yalla tay bisub sant yalla la kon dox nañ ba neugani super ese ñew ci tool bi di ko cherci lolu ak sant yalla la ñoo ngi sant di ci gëreum di sant super ese wax deug yalla ndax kilifa gu day ni mom su joge déplacer fi ba mbir na Dakar ñew di cherci ap tool lolu am solo la donc ci sante ginaaw bu lolu jalle ñoo ngi sante wa ñi nga xamantene ñoo and ak ñoom di liggey ni Babacar wax xulo wuñ ci xexu ñu ci ngaayo wuñ ci suñ tollu ci jamm lañuy nekk Babacar yow mom amunu sax tay tay fokk ñu fessel sa bir diko leral fi tay mu leer yow lepp lo xamantene rek aksi na ci yow la ndax da nga nekk da na and ak yow ba nopi te mënno bindu mënno na master naxoonu fonu duggal rek diene fa dugg way buñ fa gëné sun loxo rek du rocc o
mom tay nako ñepp téwé jigen ñangi tok goor ñangi tok fo nu duggal buñ fa yabé sun loxor buñ gëné dénu sax dara indal té nak da nga no teyé japp nu ku ñimé dess la di ci yow yaanu di kon no ngi lay sant di lay ñaanal dañ lay ñaanal sax mënutun la sant dañ lay ñaanal rek la fi sakali ma ju sam xel yalla yokko ko ndax nun bu xamnaay bo yokko nu yokko lool mom xamna wa ndum wa mboro kokki ndumbil yépp ciéker ben lañu kon da laal ñatti ñatti département ak ñaari ñatti communauté la laal ak ñaari département mom la projet bi ëmb ginaaw bu loolu jallé su préfet nak no ngi ni dëkk baangi ni gis nga no ngi ci bobu liggéey chef du village no ngi lay sante ndax nak dila dello ni la xamal ni lañ ñi ngay yilif ñepp no ngi leen di sante ndax nak jigen suñu ko badilé mu dem dañ ko bayyi ta bayyi ngeen nok suñu bop banu mëna dem di liggéey ba tay li am kon yeenanu bayyi ak suñu bop kon no ngi sante ndax kuñ ci téy woon nga tok ndax jigen mom force mu am kilifa ñoo ngi leen di sante di leen gëreum yeen ñepp di ñaan yalla liggéey bi fiñu bëgg mu yegg fa yalla na fa yegg ndax wax dëgg yalla sax nak noon ki jariñ ndax luy kori di tebeski li fi daan dugg ci saako soble at yi ni bay ben saako soble bo xamanteni joggé na ci kaw ñew ci suuf amul du ngenté du ciet lu fi xew fi la xewé xuma dañuy jaay xuma dañuy wëlbeuti xuma dañuy jënd way kom kom bi dési wat na maka rek xalis gënul maka dem ci kaw kon loolu yokuté la kon loolu lu am solo la ak yeen dalé bay ak légui ben saako soble buñ acci auto mu ñew mak sar am du ciet du ngenté du luñ ci tok loolu yokuté la gis nañ ci sun bop bu baaxa baax nak pour nu gis ci sun bop ndax wax dëgg yalla am nañ ci luñu def ci seen loxo kenn ku ci nekk man nga taxaw tek ci sa loxo ni def nga ci dara kon loolu no ngi sant ginaa bu loolu jalle no ngi sant bay serigne momi tam nak wax dëgg yalla jappale nañu teyele nañu fu nu taxaw momi taxaw na fa fu nu taxaw na fa xam nga ay jigen mom wax dëgg yalla amna fo xey ci mënuñu fa joti waye moy nak bayyi wuñu ben xamna nak wax ji day gudd damay bayyi ñi dess fuma yam ñu tambalé fa jëm ka wasala ma ngi nuyu ñepp di jittal ci nuyo bi préf ci dessel di ci tek chef de village le ci tek Babacar ak Faye Serigne ak ñepp ñi fi tok mbolo mi fi tok ñepp ñu ngi di nuyu ndax ñun ñepp ñu jappal ndax comme ñi ko ñi waxe rek jigen mom ko ko teyé du dem bu ñu teyé woon ci kër yi duñ dem waye nak bayyi nañu ak suñu bop ñi nak man ñi la jëk sant ñam ñi ñu andal liggéey bi ñu ma sant ngi ndax ñun ñet ñi magu ñu leen ñu mag ñi yépp ñoo ñu mag té ku ci doon ki bu doon jog di dem ni suma ko né taxawal wala mëti ñu day taxaw kon lool ñu buñ ko amul woon lu ñu am nak loolu ñu ko may lu ñu am rek loolu ñu ko may ko ci ni taxawal di sekkiwat tank té mo mu ñu leen ñoo ñu mag fop waye dañu xam ni yit sakku bopam yalla ko sakk lu yalla dogal la waye ñun tamit amuñu guddu ni ci suñu tool bi amuñu bo ñu fekkoon fi barki dem bi ñi buddi oño fi am ko ñu laaj oño ñoom ñi teud nañ ba nelaw ñoom ñi teud nañ ba nelaw yeguñu ñu sax ñun ñet ñi kessé ak tool bi ñoo doon budd fi oñu bu bari tay kenn yeguñu ci waye lool njit waye may nañ ñu lo xamni si mom buñu ko mayit won tool bi du dem sant nañ leen gëreem leen Babacar yow li ñi ñu wax duma ci dess ndax comme ni ko mati waxe rek ku jangul mom yomb na nax janguñu sax nak waye am na luñu xam nelaw yu metti mom nekk fi janguñu nak waye nelaw liggéey nak mom rek lañ gëm mom muy ku goor muy ku jigéen mak sa mom loolu yalla ko dogal liggéey rek lañ gëm comme ñun bu liggéey duggé ci suñu loxo suñu amé ful la am fayda liggéey bobu duñ ko bayyi bu mi rëcc suñu loxo bo gisé suñu toné suñu dat ji ci ginaaw lepp loolu tol bi mom mëson na metti waye mu ngi sedd mëson na metti mom ay jamono ndorte bu né nak day metti metti won na mom waye lu bari sedd na bo xolé xalé yi bu ñu liggéey ci nak ni ñu mel lañuy mel bo len fekkone ñi liggéey ci tamit ni ñu mel rek lañuy mel kon nga xamni tool bi legi sedd dañuy ñaan yalla suñu borom mu gën ko yok ba ciono yi yépp sax jeex tak ñu dik rek di xol ci suñuy tool ni mi def diko xol yow préfet sant nañ la bu baax ndax yow sa job xawna dis waye téwul lool lepp nga bayiko job pour sedd ci lu reey la ci ñu
comme ni ko mati waxe ni directeur yi xam nga directeur mom moy labourer suuf xam nga ay 3 hectares ak 4 hectares kuko labourer ci ay ñun dañuy fay rek fini buñ koy labourer machine bi koy def fini hectare bu ne 50000 soko bëgge so so doole eggul nak sa loxo ngay jël say loxo rek nga koy defé xam nga lool metti na ci jigen lolo tax comme yow ya nekkal état fofu tamit mune la directeur yi bëgg nañ ci waaw lolo tax mu wax la lool waaw maire tamit mom ginaaw yalla mom maak fi nekkal ben keuyit bo xamni jëm na ci tole wala mu jëm ci ab signature bo xamni maire sonal na len ci mom amuk keuyit buñ ko signalaw mom dina ko signal musuñu sonal ci ben keuyit buñu signal ndax ñun danaka ñun xamul won comme li fa wax ni ñun xamul won mënuma xamna ñun dina nekké fi xamma mënuma biñu démé ba am stout sax dañu mujj dik ni dañi sé do tour sos bay sëriñ may jël tankam ñu fekk ma suñu dëkk ñu ma mbeen bu ko sédd yeen leen seen tour fi diki def ni diki def ne diki jënd saabu ak jimbo di jaay diki dem bam ci diki ba fi ne tabarakallah ma sha Allah bima démé ba lolo dox ba mu démé ba gis njariñ da na wo duggal ni ci bopam lepp lo xamni da koy wutum duko jariñ makassar mu ngi koy jariñ wa ko wax deug yalla mu fi ne dekk bu tour nan lol waye fi ni reynu ndax yegatu nu kenn taw makassar ay jambar lañ ñu and ak ñom ci ngor rek nak ñu bu ñu xamé lu baax wax lu ko tan nit luñ wax lu nek man dama tuko ta mala wax ma ngi sante bay serigne di sante babakar di sante perefe diko jox sa wacc way ci comme ñun da na and ak wa makassar do ni gor mun amna na sun ndox wax deug yalla babakar jappale nañu bak bay serigne bañ am ndox ak ñu ñu wara jox tool legui tay wa makassar ñu ngi and ak seen ngor joye guñu jambatu guñ neewuñu wa kokki ni neewuñu wa kokki na ak wa mbarok wa ci kër ñu ñep no nga fay ndox te ñoonu jëkëna tambali ñoonu gëna namité la batay ñoonu gëna namité la te ñu ngi and ak seen ngor tay ji kon no nga ñaan ci yalla sun borop seen ndox mi yalla nañu wak jamm tay seen digla yene nañ leen ko lo xere fay li nga bëgg ya ko xam yalla na la ko yalla defal man nak mënuma wax babakar ak bay serigne nak dinen baye yalla sun borop wax deug yalla ndax non xamunu won te legui dañu man xam nan ndax yene dik fu din wax din digal nuy def manki letun dara di wax ni bay serigne ñu lay nuy di la siaré di la xamal ni ñun wa am borom mom lepp luñ am rek ginaaw yalla yow la ak babakar ñu ngi leen di sant bu baax di leen gëreep ndax ñun mom man na ni mom dañoo nala dañoo nelawon ñu waaw mënu ñu wëna lijeentil dara sun bop amuñu won sun daraay bop waye biñu jappante ak bay serigne ge ñom am nañu avancement bu baax ñu ngi sant bu baax wa ndax sun tool be ma sha Allah lepp lo xamni si ni luñ daan jënde baba garage la rek legi wa mbalu garage ñokay jënd ci ci sun lu ñu yaangé yépp dañuy jël sun lu ñu di yobbu Touba di jaay ak yépp te lepp yalla ak bay serigne ge ñom ñu ñoko yaay mati ñom la yéene ñun leen di sant di leen gëreuf ñun daal ñi ngi ñi ci seen ginaaw amul guddina amul naaj na fu ngeen ñi woyé rek du soobé yalla dañuy téw ndax ban jappanté ak yeen ba tay avancement rek lañ gis kon ñu leen di sant bu baax di sant nak sama mbolo mi man dama mënta wax ñi and ak man amul guddina amul naaj na limay tuuti lepp ak ñaak mëna wax fuma leen ni acca baata tont lay bo da ngay dem ba birom nga wax ak mom te dekk bi ak dekk yep ñep ci wara japp japp mom yomb na taliku ni meena robu jigeen ñuy def ni mala jeen tay jigeen def metti na lolu sax japp la waaw goor ci domp ci sot la bok mana makka dal ak gox bi ci lay xey ci lay gon ba kera may fek goné mama goné sama dom yi may dar nak may asal ba ngi non presse lo nga lay sante di la ñaanal te dem yox sa wacc wacc dëkk bi nak moom suñu borom dimbil nako ba nga xamni képp ku fi ñëw nam fi lu baax suñu borom mën la dimbil kon yalla la yalla jappalé ki moom moom sama digg ak moom ñëpp xam nako bari gaas mais moom xam na ci dara sama digg moom dama koy ñaanal yalla moom yalla may ko wër te bayiko ko mu xelam
duma ko ñaanal leneen bayila ma def special ju tir bi ma jox say doom jukumako way ko ko song gis ma say rek ci bac naaw baax ba keur ko ko song ba ma lambe dajni te nit mom lol nit kenn duko lek aw fas kenn duko lek mbam kenn duko yetti lo ci mu do jarino wacc ko assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kon si radio deg radio mu amone ay yengu yengu ay sugu sugu yu fi amone ci ay manifeste ak ay yu demé nek nonu lool mo waralon nak bu loolu amé rek autorité da fay deug tankam daldi taxaw deuklu bo xol ne tek bo tek mon ko won yon bi loolu amé itam amna luñ ci dox amna luñ ci wax amna tamit numu demé bu loolu lepp mu don lo xamantene luñu fatale lu nek suñu ginnaw ma am nak ene ak pass pass pour wara ñew set ci vraiment li nga xamantene mom la Macky Sall di liggey surtout nak jigen yi su mo ne Macky Sall nak bu len moko jappé japp len ne kokki la japp len ne ndombil la japp len ne ñepp la cieké rek dekk yépp lolu ñu jappé lolu wolof da fay wax ne ma ngi kadioran Babacar su mo joomé nak ngeen gaganti ma ndax yalla nañu yalla mussel ci tukuleur bu waron deggu tukuleur deggu ko mu dem di degg wolof damay degg ne wolof yi ñuy wax ne ku bañ gatché nuyu la lepp luy bañ gatché dang ci duggal sa loxo ku bañ gatché nuyu la lepp luy bañ gatché dang ci duggal sa loxo melna ni lolu lañu gis fi tay ji ni li nga xamantene jigen ñi ñom ñoo takku am sen pass pass bëgg tekki motax ñu mëna def lu melni taxawalu ñu di dem Dakar demu ñu pour liggéey ji fenen tukki wuñu demu ñu tamit pour def lenen lepp lu ñuy am ñu koy amé ci biir dëkk bi ñu tekké ci biir dëkk bi consommé ko ci biir dëkk bi wax nañ ko légui ni mu am solo développement buñ koy xalat da fay nek développement bo xamantene dañ ko penser pour localité bi mais aussi buñu paré da fa wara nek njëriñ pour localité bi way ñoñu me joono ya ñoñu me joono digeni Macky Sall ni yag na no don jamma ñoñu me joono ya ñoñu me waru digeni Macky Sall ni yag na no don jamma digeni Macky Sall ni yag na no don jamma ñoñu me joono ya ñoñu me waru digeni Macky Sall ni yag na no don jamma ñoñu me joono ya ñoñu me joono Babacar Mbaye mi ni yag na no don jamma ñoñu me joono ya ñoñu me joono digeni Macky Sall ni yag na no don jamma lay tawba toy bay serigne ñu ci toli mu tawba toy Babacar ñu ci toli tay dañu tok prefe ñu ci toli ay way ñoñu me choona ya ñoñu me choona digge ni Macky Sall ni yag na no don jamba ñoñu me choona ya ñoñu me choona digge ni Macky Sall ni yag na no don jamba Macky Sall.